am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk dundu nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ak jikko nit ak jikko mais doom day ci loo nekk. maa ngi nii sant yàlla bu baax xanaa namm la dagg gëj laa gis. waaw mais neexul ba neexul. mere naa la trop. déet doomu ndey. yow naka laa mën a nekk sa doomu ndey di sa xarit di sa lépp ba ñëpp xam ko mais nga mën a am ak sa soxna problème ba mu ñibbi kër papaam ba man may tase ak moom mu di ma ko wax te yow nga waroon ma ko wax mais loolu pourquoi loolu. dëgg la doomu ndey nekk ci ay jafe-jafe rek ak bopp bu tuxu ndax ku sa soxna dem dara desatu fa xel mu fàttu rek mais problème bu ma mën a am ci àdduna yow yaa ko war a njëkk yëg ndax sama doomu ndey nga ci lu wér ndax soxna si bi ma koy labat yow yaa demoon. effectivement looloo waral may laaj et puis sax lan mooy seen problème. problème bi doomu ndey li ko waral yaa ngi rappelé wu un jour mu invité leen reer. oui oui d'accord oui. taw mujj leen woo te ñëwu leen. ok. dama ko joxoon dépense su reer moo toggal leen reer sama ñàkk tey nag moo waral lépp ndax sama benn jigéen xamal na ma ci lu bari ndax na ñëw na taajal ma reer bi ma xool reer bi deko na ci kawam wax ak moom ba ne ko demal sa kër baay. lii mooy seen problème yéen ñaar. loolu mooy suñu problème. indi reer bi mu taaj ko nga ne ko demal sa kër baay parce que li mu def ko rek neexu la. waaw ndax li tax dama ko jox lu doy pour mu toggal samay gan mu teg ko loo xam ni tey su ngeen agsi woon yéen samay doomu ndey da ngeen ma xeeb ndax damaa naroon toroxal ci digg nit ñi. mais yow mujj nga ko toroxal ko ne yow. alors jéegi. namu naa la rek. Mara. yaa ngi ci la. maa ngi nii rek. Yaara wala Mara. man Mara nag mais gis naa fi nag. gëj nga fi kay gëj naa la dégg sax. c'est vrai mais wax ma loolu. xam naa jot moo amul. dëgg la jot ci la bokk mais wuyu ma. dafa am lu may dégg gisaguma ko nag mais dama ko dégg. muy dégg comme lan. ay vidéo bisu. vidéo bisu. baadu seeni sinab yooyu ngeen wax xew lu noonu ndax ñëwoon na fi barki démb di ma ñaan 200 000 naa ma dafa am benn xew bu mu jëm ak yooyu noonu. waaw noonu lay naxee. kan lay nax. waaw. vidéo bisu la mi ngi circulé ci dëkk bi koo dugg ci net bi moo lay gàttam. vidéo bisu comme genre yu demee na. ay vidéo taatu ne. vidéo. taatu. yow man dama yaakaar ni da nga affaire vidéo taat neen comme yu demee. feebar musuma feebar. sama bisu ngay waxal. c'est bisu yow bi ma présenté wu. parce que li nga def tegoo ko fenn da nga def erreur jigéen du rek gis naa lu ma neexul damay bàyyi mu dem déedéet jigéen buñ koy muur muy sëy si lan lañ koy wax
bul dem toog na bàyyil bàyyi naa noppil noppi naa kon kay kooku xam nga ni mënalul boppam dara. dëgg la doom ndey waaw ci loolu laa sukkandiku ndax teguwul ci samay waaw ndax la ma ko sant la deful neexul ba neexul man xam naa problème bi lan la naar sa ñàkk am doom dafa tax mënoo supporter dara soxna si te nag doom yàlla koy joxe waaye du jàmm gëmal yàlla te nangu dogalu suñu borom. d'accord naa ci la nga wax doomu ndey mais nag dama lay mere trop soo waxee loolu ndax li tax soo ne sama ñàkk am doom damay jaaxal ndax man maa ngi ci jàmm sooy wax loolu soxna si nga koy wax. c'est pas vrai. si non d'accorduma ak yow niñ ko war a waxe soxna si noonu lañ la ko war a waxe naar man duma la jayan demal nga jëli sa soxna ba pare su ñëwee nga ànd ak moom tànk ak tànk ngeen dem xooli seen bopp. moom laa ne te gis nga Junior nit ki la bëgg ne se mettra jamais en position de te perdre ndax dafay xam sa valeur te gis nga bii xamul sa valeur te lu neexee nag nga gëm ma. bon de question jàkk bañ a gëm mais damaa xam ne yow man sama bijou à chaque fois tamit man daf may won ci moom jëmmam sentiment yoo xam ne tey jii man jigéen mosuma ko won mbëggeel bu sincère. waaw tey nga dikk naa ma ay vidéo utiliser ay taat neenam yu kenn xamul. noonu la lay utiliser. taat neenam léegi moom moo fi ba moom nii wax daa nga dugal ci vidéo. ah moo ko faral. moom wala exam. gis nga nag dina la jox conseil en tant que sœur. gis nga nit bu ñëwee pour décider dem bàyyi ko mu dem parce que il y a une autre personne quelque part qui est impatiente de t'avoir dans sa vie et qui ne souhaite que ton bonheur man xam naa yow yaa nekk ci ginnaaw Bijou di daw mais Bijou pare na bu yàgg ci yow. Ari defal naa. wala xaalis la la toppee. non yow xam nga yow man instant bi nekk man ba léegi nii sa wax yi ay wax yi léeboon lippoon man laa ñàkk ndax boo jógee naan ma Bijou mook faram ñoo doon def ay vidéo mu mel ne comme si que ni man Bijou seq ma moom dara man loolu kon daf may jaaxal. yow daal boo duggee ci net bi di nga ci xam dara. kan la mën a bëgg ak keneen koo xam ne yow man ku dul Junior. lii mooy dëgg. doom ndey d'accord naa ci li nga wax mais man dara daluma su seeti day am moom mooy dem seeti ndax xam naa lu jig njaaga moom mooy njaag. bu yow da nga mas a seeti sa bopp bañ a la yow man nga am doom est-ce que loolu mas na am. fekkee li tax waaw ñu naan góor dana am doom waaw maa ngi ci jàmm. même soo nekkee si jàmm ñaata at nga nekk ci mariage munoo am doom kon kay yaa problème. loolu tax ma wax li ma la wax. demal nga faju yaag sa soxna et nga téye sa soxna fii parce que yow li nga am man su ma ko amoon daw ba fat man sama soxna comme gaynde sama kaw. de doom ndey di ma bëgg a rey guddi ak bëccëg mais teewul damaa dawal yërmande xam ne jigéen la dañ koo war a yërëm dañ koo war a toppatoo mais bu dee lu yëngu demal sa kër baay lu yëngu demal nga toog maa war a nanga maa war a nii li ma la wax mooy demal nga jëli sa soxna te nga ànd ak moom nga faju ci nit toog na fi 20 ans 30 ans amul doom te fekk ñàkk a fajoo ko waral wala mu jiiñ ko soxnaam et loolu du dëgg te du yoon amee. d'accord doomu ndey dinaa dégg li nga ma wax dinaa ci dox jug ñu ànd yow mi sama doomu ndey ma dem jëli sama soxna. déglu ma de yow daf lay utiliser mais ki mu bëgg mu ngi ci wetam. conseil bi ma lay dolli nag bon ne prends aucune décision quand tu es fâché. wuy ma da nga may jéewu.
xanaa di yow yaa doon ñëw ci man nan Bijou da laa bëgg nga jéem a def le tout man ba ma seqaat ak Bijou jàmm ba nekkaat ci relation tey war ngaa toog fii naan ma ay Bijou beneen faram ak yooyu noonu wala léegi yi ñaam bu dee da ngeen a xuloo wala dafa am tamit lu tax ba léegi yow nga ngay jéem a di sonal lii tamit man yow man nga wax ma ko. man Bijou yow yaa tax ma xam ko ndax yow yaa ma ko présenté n'est-ce pas te yow sax da nga xamul lu bari ci moom gis nga ne la nga xam lu bari ci moom instant bi xamagoo dara sànq nag maa la jox conseil ne prends aucune décision quand tu es fâché parce que y a des choses qui ne reviendront pas en arrière la parole prononcée ne t'a pas pour les opportunités qui se présentent. Je sais que le cœur est fragile, mais la conscience a la force de guider vers le bonheur. Dégg nga maa ngi ñëw dem nag bul triste waaye daal di la sa décision woo ko mu ñëw nga wax ak moom. kon damay juum wala man damay gént wala mu demee noonu. ah nag tey yaa toog fii naan ma yow Bijou bëggul. waaw parce que loolu la ma woon. mais ma woon kanam boo xam ne bëggu la. mais parce que depuis loolu lii nii rek bu ñu firnaan que ni bëggu la. vidéo yi di circulé ci dëkk bi. am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñu njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ku nekk am na jikko nit ak jikko nit ak jikko. mais Fall bii moom macha allah de. macha allah mooy nii de. kii moom gën ko toppatoo quoi. non danaa gën a toppatoo espace bi nii nga jéem ko nettoyer moom gën a kii quoi. ndax ñoom dañuy soxla hygiène quoi. moom li tax ma bari ko sax mooy dafa xawoon tawat fan yi. ok. waa xarit sama mën naa la de. ni ma maa ngi dégg. ay man da nga baal man de. ay bul wax loolu voyage bi la. dama demoon voyage xam nga maa la ko expliqué. yaa ngi wax fan yee passé nag ma joxoon man daal ma ñëw ba port rek takk der bi bëgg maa sonal waaye gis nga bi ma ci raxasee sama loxo dafa mel ne comme si gisatuma ko mu seey. loolu lu dara ci man kontaan naa ci yow de. dama xaaritu nga. li ma la indil nag indil naa la fi benn business boo xam ne. foog ma jox la ko. mais da ngay bàyyi ma ñëwal la ko ba pare. nga ñëw su ma demul Mali dinaa ko yóbbaale. mi ngi noonu nag soxna si bés. yaa ngi ci jàmm. noo def. maa ngi jàmm. kii nag sama xarit la. sama góor la sama lépp la. mu am benn problème bu jam yaakaaru ci kenn ku dul man. xam nga yow man yow laa yaakaar. sama problème bu ma si am yow yaa ma si doy. ma ne ko nag comme noonu la demee kaa ñu dem ci sama góor ga. bu neexee yàlla bu naqaree yàlla moom lépp day am. moom wóolu naa ko. léegi nag comme mu ngi nii indi naa ko ba ci yow. léegi dama lay bàyyi nga waxtaan ak moom danaa ko ma dem ndax damaa am rendez-vous port. waaw kay. baax na ci kanam. baax na waaye man. après ñu déggoo. baax na waaw kay jërëjëf. baax na nga def ko. waaw maa ngi man en fait li ma fi indi woon dafa am benn xale bu jigéen bu ma nekkal boo xam ne yàgg nañ lool waaw léegi nag dañoo dem ba fan yii ñu bëgg koo maye koo xam ne bëgg ko tey bëgg ko ëllëg mën la bëgg mbokk mi bëgg koo force loolu de laa bëggoon nga am loo ma si defal ndax dama bëgg nga defal ma loo xam ne dafa may topp fu mu toog xelam day nekk si man loolu laa bëgg. mais en fait Bira vraiment dama kontaan trop quoi dama kontaan et puis dama la estimer keroog l'autre fois bi ñu dajee ci festival bi. ma gis nga que ni vraiment jeunes yu bari fii. gëmuñu liggéey daal tu vois. jàpp nañ ni que ni seen avenir mi ngi Europe wala mi ngi ci yenn ak yenn yow ma gis na nekk jeune bu gëm sa bopp. tu es parti de rien du tout. investir tey jii ba am lii lépp kon loolu fierté la man en tant que jeune nag. vraiment dama ñëwoon pour teg la loxo. pour ñu jàppoo ndax àdduna lii dong la man je pense que ni kii day am xaalis kii am xam-xam kii am lii ñu àndandoo. pour mën a développer suñu réew pour mën a développer suñu bopp. te dama gis ni en général fii Sénégal ñi def
élevage yëpp dañoo am benn lobby seen biir quoi genre duñu xajal kenn moo tax bi ma ñëwee ci festival bi ma gis la nga wéet yow dong nekk sa côté mu leer na ma ne gars yi borom alal yi ñoo anandoo indi seen i xar seen i nag yow tu étais seul ma ne vraiment ce gars là dinaa ko approché waxtaan ak moom pour gën koo découvrir pour wan ko yoon peut-être présenter ko ay partenaires ñu àndandoo mën a yow ñu liggéey quoi vraiment man maa njëkk a kontaan sax ci visite bi parce que xaaruma la woon wax dëgg yàlla xalaatuma woon ni da nga fi jaar et puis li ma expliqué aussi lépp nekk na loo xamante si ni lu ma rafetlu la macha allah bon comme ni nga ko waxee rek man damaa nekk benn jeune boo xamante si ni xaaruma kenn ci dara donc lépp lu may dem comme li nga ko waxee je suis parti de rien du tout macha allah mais alhamdulilah ak sama yenn liggéey di sew sewaan yi xam nga dëgg bi ma si nekkee rek moo ngi noonu waaw mais alhamdulilah parce que am na yu ma fi jot a yor waaw te fi mu toll nii moom maa ngi sant yàlla bu baax maa ngi gisatu du daal waaw te fi mu toll nii ñaan naa yàlla comme ni nga ko waxee léegi li nga ma proposé nii nekk na loo xamante si lu may rafetlu la parce que tamit képp koo xamante si ni yaa ngi ci benn affaire rek nekk débutant ci loolu comme ni ko olof yi di waxee rek borom table joo gis cantine lay rêvé. au fait man depuis tout petit je suis passionné d'élevage quoi ma nekk ci sonn ci peut-être sama étude ci laa ko passé vraiment mu nekk domaine bu ma neex te tey ji dëkk yu bëri ci àdduna bi ñi ngi développé c'est grâce à l'élevage waaw mu gën maa bëgg daal nu mu tudd moom mi ngi tudd Anna Anna la tudd waaw Yala ko ke le ka para na ka ba Senegal para na ka nungun para Senegal nungun para na ka sa para na ka nungun para Senegal ka ana na ko Senegal ana para na ko Senegal takala ka Senegal para mo Senegal ana ko lawa di sinalu nga ko ana ku ñu bëgganteel ku amul sikki nit bu bari waaw moom la ku xees mais noonu waaye ñoom ñaar jàppante ni jàpp naa ko loolu xewal jàpp naa ko de waaw léegi yow da nga bëgg lu ma génne ana ko fu ma ñëw si soxool bi waaw kay na ñëw si man dama bëgg comme dof waaw loolu laa bëgg sa tur bi nan la man as nga tudd dañ may wax Fahala sada boni ka. Taya wani. Saya bu kadene kala ba tane. Asu ana fola ma ka pese ka mungun fara ma ana tane mi. Tarot fara ma kala mu. Mun na ko def ni. jàppale ma jël takala ma sa fara mun ka takala ma na wala ba tala ma fara na ba sani ka tara ma ba sani ka ana aso fara na ma sani ka Arana sapara mas, ana pasana pasana. ñun am nañ àll macha allah mi ngi taw am nañ lépp je pense que ni élevage lu war a mën a dox la Sénégal moo tax ma gëm ko depuis ba ma xale ba léegi ma nekk ci abandonné tous les activités ma concentré wu si sama vie ci élevage te yow j'ai vu que ni tu as fait la même chose moo tax vraiment suñu partenariat boobu man ak yow bëgg naa ñu yaatal vraiment gis naa ni tu es un peu isolé mais naa la dugal ci biir cercle bi fexe nga am ay partenaires yoo xam te ni peut-être sa yëf yi da nga ko mën a yaatal ba mu gën a yaatu te gis naa ni vraiment ku am jom nga ku bëgg la nga def ku gëm sa bopp la te ñun Sénégal jeunes yu mel na yow ñu lañ soxla mooy nit ku gëm boppam nit ku gëm
li muy def yaa ngi dégg gëm nañ ni fii Sénégal mën nga fay toog tekki avec les moyens du bord kon man leen rek laay wax di la ñaanal lii ngay def nii yàlla la ci yàlla jàppale ba affaire bi gën a jëm ca kanam te yàlla suñu ànd bi tamit yàlla na ko cat seexlu waaw ñu def ko dans les règles de l'art vraiment ñu fexe daal ba ku ne gis sa bopp quoi te incha allah am naa ci yaakaar bu baax kontaan naa ci loolu wax dëgg yàlla kontaan naa ci jaajëf frère kontaan naa te sax tudd nga loo xamante si nii lu ma neex la muy domaine tool parce que man je suis un technicien en agronome en même temps damay def maraîchage ku ne élevage agriculture effectivement mi ngi noonu donc li nga xamante si ni moom moo nekk fii ak léegi day ànd macha donc man xam naa ne bu ci gën a waxtaan incha allah danañ gën a yaatal comme ça affaire yi gën a jaar yoon daal incha allah xam naa ni ci fan yi sax bu balaa yàgg dara dinaa fexe incha allah rabbi dinaa la yóbbu man maa ngi nekk côté raw benn ferme bu mag dinaa la fa yóbbu nga visiter ma jox la peut-être yenn astuce yenn peut-être technicité bi nga xam te ni peut-être da nga ci gën a am domaine da ci gën a xam lu bari quoi loolu moom danaa ci kontaan wan la bu baax nan lay liggéey quoi du ma nëbbu dara vraiment ndax man su ma gisee ku mel na yow ndax man damaa jaaroon fi nga jaar dëgg la moo tax dama lay bëgg a jàppale quoi vraiment yàlla ñu yàlla jàppale rek kontaan naa ci loolu vraiment bëgg naa loolu jaajëf waay en tout cas merci beaucoup jaajëf frère kontaan naa bu wér a wér gis nga bu ngeen bi na nga fexeel ana mu naanu fii nga sotti ko mu naanu su ko naanu luwee du la bàyyi waaw vraiment naxuma de waaye na nga fexeel bu kenn naanu de non bii kenn ko naan sëñ bi boo bëggee dégg-dëgg bi sama mbakkan laa ngi teg muusu sax naanu ko dañu topp yow kër gi kenn ko dugg sëñ bi soo ko seet léegi payol gi nu muy demee amalu sama xaritu la moom ku boole maanaam dama liggéey mu rafet mais sëñ bi mbaa bi efficace na di ko li ma wax muusu naanu ko dina topp yow ana rek keneen ku nu naanu da lay topp ba bàyyi de sëñ bi sama xol seet na de nga am solo léegi man de li nga fa yor bëriwul de am solo léegi du ma laal ko xaalis tege yi ñëw na sori xam naa ne bis bu jàppee moom sa xol dina seet man du ma def luy jañu de bu fekkee ni da nga ñëwul fii te doo ma gëmlu nga indi sama non déet sëñ bi wax loolu déet ëpp naa def sama xol bi kay mu sedd nii kay xanaa soo ko sàngala kay kontaan naa ba noppi kay na ko naanu waaw li kay ba koy denc xaaral sax waaw kontaan sëñ bi maa ngi ñëw daw baax na waaw waxal Emmanuel ni ma woon waaw dinaa ko wax ni ma wax ne ma woo Emma dina la woo nakara foroku bakasa faraba tarana porona pakasa purana nakara worona munyu fara di sini kan fara bokono torot am na ay at ma sunu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ne nit ku nekk am na jikko xam ne nit ku nekk am na jikko nit ak jikko